dama sama métier amoon beneen métier franchement mais du musique kese laa fas yéene def comme métier quand même instant bi si musique bi laa concentré wu mais bëgg naa dugg si lépp li nga xamante ni war naa si mën a dugg mu nekk loo xam daf may neex su nekkee à travers musique bi wala à travers yàlla lu mu def gars yi tey gars yi xam ma wala am benn communauté wala benn nit yu bëri yoo xam ne maa ngi leen di représenté ñu am lu ñuy xool ñu am nuñ may xoolee. peut-être mën na am métier bu si juddu quoi. d'accord. ñu ngi siy bàyyi xel daal. d'accord mais yow boo doon choisir métier booy def lan nga bëgg a def. instant bi ma toll nii munu ma la ne lii laa bëgg a def carrément. mais lépp loo xamante ne dina nekk par rapport ak dip quoi wax ma Dominique de lépp loo xam ne dina ànd ak dip te mu nekk loo xam dina ma neex daal peut-être je sais pas jaay ay yére def ay business je sais pas lépp loo xamante ni mën na indi xaalis te mu nekk loo xam ne bëgg naa ko quoi pas pour def parce que dama si bëgg am xaalis rek en même temps lépp loo xam ne mën na servir ñëpp ñi nga xam ne dañ koy gis aussi surtout loolu genre fexe ba képp ku ma gis daal jàng ni moom mën na demal boppam mën na si génn genre man pour man loolu lépp loo xam ne métier buy def loolu la ci nit bëgg naa ko de su ma ko yàlla defalee. Dip sa wat bi nag instant yi dafa ba reetaan. man dama lijjanti loolu man. c'est que dama la tàmm tey nga dégradé. su fi saa bu mënoon wat léegi man may la ndel bi léegi nga wàcc. alors Dip Doundou Guiss son aspiration c'est peut-être avoir un autre boulot par ailleurs dans la vie. Dip Doundou Guiss boo gisee ay succès yu meloon ne ay Alioune Mbaye Nder. waaw ay Abib Soubolo. waaw ay Fallou Dieng. waaw est-ce que ñooñu artistes yooyu nga xam ne dañu nekkoon ñu siiw ñu célèbre ci Sénégal dañ lay jàngal dara. man mi waaw est-ce que pas ci seen cursus ni mu demee ñu nekk nit ñoo xam ne dañu siiw lu ñu laal mu nekk or ñu xew toog ba benn instant déggatoo leen est-ce que yaa ngi jàng si. ñan ñoo war a jàng si ñoom. yenn rappeurs yu bëri sax. commencé nga. waaw ñoom ñoo war a jàng si gars yooyu noonu te xam ne succès ay étape la. succès ay étape la. am na étape boo xam ne da nga siy toll ñëpp bëgg la. nga nekk si lépp loo def gars yi apprécier. am na étape boo xam ne da ngay maintenir loolu da nga koy jéem a maintenir. am na étape boo xamante ne nag mooy affaire bi wàcc na. mais yaa naa ñoo xam ne accepté nañ ko am ñoo xam ne duñ ko accepté moo tax ma ne la am na ñu bëri ñu war a jàng si ñi ngi ma limal noonu quoi parce que ñi ngi ma limal noonu kenn en général te kenn du leen dégg si ay coow yu bëri quoi même bu fekkee am mais bëriwul quoi ñaanuma yàlla dem ba sama succès wàññeeku ñu may dégg si ay n'importe quoi parce que Dip amatul succès bu mu amoon wala genre demee noonu mais est-ce que yaa ngi préparé wu ne un jour lii ma yàlla may ma nekk Dip bu Doundou Guiss su ma defee vidéo en un temps record mu def ay millions de vues je suis suivi par presque plus de 1 million de personnes sur Instagram je suis côtoyé par les marques je sors des albums qui marchent est-ce que yaa ngi xalaat ne un jour viendra loolu dootul amati. bon maa ngi liggéey pour loolu continuer lu mu yàgg-yàgg lu mu gën a yàgg mais li may focus dëgg si sama carrière du pour maintenir benn genre Dip boo xam ne day def ay millions de vues wala Dip boo xam ne day xew rek di xew rek bëgg naa def ay affaires yoo xamante ni dinañ ma maintenir ci neneen quoi parce que bëgguma maintenir sama bopp ci benn genre def ay iit ñu naan way son bi moo xew gars yi di ko fecc wala genre bëgg naa investir si ay affaires ba nga xamante ne instant bu ma nekkul di def musique sax am na beneen nit bu may gis di ma naw quoi est-ce que comprendre nga fi may waxee maanaam am na leneen loo xam ne mën naa ko teg loo xamante ni peut-être dinañ day mel ni it la day mel ni affaire buy daw la mais du musique quoi parce que mënuma sama live yëpp mënuma ko jël def ko si musique yàlla su ma gënee may doole dinaa jéem a def yeneen affaire yoo xamante ne du ma soxla sax def it tu vois loolu laay aspiré bu fekkee nag daa am lu may def pour contrer li ngay wax nii peut-être loolu la quoi mais ragaluma ay dem ba ci biir affaire yi bañ a dox parce que man liggéey laa gëm bu nekkul liggéey bi nekk liggéey bële quoi d'accord Dip ascension bu fulgurante bi chaque fois dama la koy poser
da ngay def live bu jàmbur sax beneen rappeur ay boy dugg si di la ruube naan waaye Dip lañ soxla yow wala koo xamante ne yow seqoo ko moom dara ñu naan ko Dip mooy sa baay di créer sa fans yi dañoo def man loolu dañuy ñëw ne Sénégal ma ay yeneen Dip waa Dip lañ wax c'est-à-dire yow booy gis loolu tu te dis quoi mooy gis loolu man bon def bokkuma si nga xam ne dañuy gis loolu mu leen di kii waaw mu leen di def lu garaaw wala ñu si bég quoi peut-être dina ma def ay retaan vite fait mais tey pour man ascension boobu noonu yàlla la mën nga rab ba dàq rab Dip mën nga job booy gën a job Dip te doo am loolu parce que yàlla mooy def nit yi bëgg la quoi yaa ngi comprendre Pape Sidi yow ba ngay soog a ñëw amoon loolu ci animation bi mais da nga dem ba am loolu parce que da nga ko liggéey mais yàlla tamit mooy def loolu mën nga ko liggéey 10 ans yàlla bañ ko def mais yooyu bu amee rek simplicité lañ si jëlee parce que du ñun yàlla kese la du ñun quoi franchement après nag yàlla bu dogalee tamit da ngay nangu xam ne ah jamono bi peut-être Dip moo fi nekk moo tax mu demee noonu suba keneen dina fi nekk démb keneen nekkoon na fi ainsi de suite te ñu ngi ñaan yàlla bés bu demee ba mu nekk keneen parce que bañuñu mu nekk keneen ah dañuy ànd ak loolu voilà. am Dip indil Dip rappeurs yi Dip internet Dip ici Dip par là Dip yow loolu est-ce que sangoo woon sa mbokku njaago yi est-ce que joxuñu ay saafara yooyu noonu yow est-ce que amoo ay xëy yooyu jiwoo wala ay xàpp foofu. mais njaago yu siiw mën nga leen compter ah njaago yu siiw mën nga leen compter xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg. mais njaago yu siiw muy ci domaine boobu bépp boo dugg mën nga leen compter. kon boo ko bu ko nit yi naree yóbbu si ay njaago la affaire yooyu noonu moom dañuy sonal seen bopp rek. D'accord. Dip, ta dernière actualité, on remarque que c'était une activité sociale que tu as fait. Mais après, bon, j'ai eu un peu de retour. Dans la wax retour yi. Dip, faut dire xaalis bi nga jëndee 100 saaku ceeb ak 100 butéelu diwlin pour 100 familles à Grand Yoff. Faut dire xaalis boobu. si rab bi si rab bi laa ko jëlee. Non, bi nga demee palais joxuñ la xaalis boo xam ne dañ ci jënd affaire yooyu noonu quoi. Bon déjà man dewuma pale pour ñu jox ma xaalis wax dëgg yàlla dewuma pale pour ñu jox ma xaalis te nekkul man maa demal sam bopp pale dañ ma bopp ma dem pale après li tax ma dem pale peut-être position bi ma am la mais xaaruma pour ñu wooma pour ma dem pale xaaruma pour pale wooma pour ma sensibiliser xaaruma pour dem pale pour def ay aide wala genre demee noonu tu vois am na loo xamante ni liggéey naa ko fi ñit yi ñu ngi siy teg seen bët te yàgg nañ ma soutenir par exemple ma tëgg ñu ñëw wala ñu woo Dip gars yi ñëw donc loolu noonu mënu ma ko bañ a delloo nit yi que mu neex mu naqari mais mënu ma koon sama position mayuma may toog nii rek bañ a def dara quoi si kaw ma mun ko quoi te yàlla suturaal na ma def ko mais xaalis boobu jógewul fenn fu dul si rab bi parce que instant bi di aw ma leneen lu may gagné lu dul musique bu dul concert streaming la ay wala deal yu ma am ak yenn marques yi quoi. Donc du coup xaalis boobu du xaalis boo jëlee pale. non man musuma laal xaalis bu jógee pale. D'accord activité bi nga def Grand Yoff lan moo waral nga def ko 100 famille 100 saaku ceeb 100 diwlin. bon pourquoi nga def da nga ko def pour buzz wala da nga ko def pour gars yi ne yaa xew. dama ko def pour wane exemple bi rek dama ko def pour ñeneen ñi ma ko gën a mën ñu xool si loolu ñu def ko quoi parce que du pour man pour ñi nga xam ne ci ñoom la affaire bi di dem la quoi léegi dama am benn affaire bu ma bëgg souligner rek yow mën nga ma seede parce que affaire bëggoon nañ ko def bu yàgg. dañoo bëggoon gars yi may ñu ay autorisation ñu dugg si kër gu nekk si couvre-feu bi kër gu nekk ñu jox la ci sutura ba nga xam ne kenn du yëg lu xew loolu lañ bëggoon def mais dañoo toog pendant presque 3 semaines amuñu autorisation boobu. maa ngi yow wër nañ autorisation ba sonn. ba sonn fu ne dugg nañ fa xam nga te nag benn affaire il faut le respecter mooy que ni autorisation pour ay couvre-feu du ñëpp lañ ko mën a jox te du lu ñuy jox parce que couvre-feu bi c'est du sérieux. bu dee dañuy xëy jox Dip keneen bëgg ñu jox ko keneen bëgg ñu jox ko nous on comprend que loolu mënul nekk. après ñu xalaat affaire yi jaxasoo suñu bopp ñu dem ba yàlla may ñu idée que ñu def genre. dimbale ma ngir yàlla nga noppi waay yaa ngi yàq sama liggéey bi ngir yàlla wa rasulilah.
ñu am idée. dimbali leen ngeen noppi yéen a ngi yàq sama liggéey bi dégg nga. vas-y vas-y vas-y. bañ amee idée bañ amee idée wu bind ay def ay ticket léegi ku ñëw da ngay jël nga dem. loolu lañ mujjee def parce que loolu moo fi sësoon. après ñuy gis internet bi gars yi naan da ngay wanewu ba léegi gisoo kenn ku ñu ne ku ñu wane photo am ñu ne Dip moo ko jox ceeb amul. ay photo ceeb rek ngay gis ak ay photo duuleen te bu demee ba egg foofu c'est parce que nu mu demee la moo tax maintenant boo gisee photo yi yow photo yi dugg si internet bi c'est pour rek wane ni que Dip de mu ngi jéem yow mi mën jéemal même boo amee 100 francs sax yoo xam ne wala sa voix wala sa dara nga def ko ñun suñu voix def nañ ko peut-être dañ estimer que doyul ñu def leneen parce que tey studio bi ngay enregistré matériel bi fay nekk xaalis la son bi ngay def xaalis la lépp xaalis la parce que ñun def nañ ay son yoo xam ne liñ son bi waxuma la clip wala dara son bi rek xaalis lañ si def temps boobu yëpp xaalis la mais li ngay jël publier ko nit yi duñu gis ni yow son bi nga def publier ko am na valeur xaalis déedéet mais ceeb bi ngay jënd la ñuy gis ni am na valeur xaalis parce que am na ñu bëri ñoo xam ne seen esprit dafa dellu ginnaaw quoi. waaw d'accord quand j'ai publié la chose il y a beaucoup de retours. Après par la suite dama la woo ma ne la ana yeneen vidéo yi est-ce que doo si communiquer tu m'as dit non jaratul ñu ciy communiquer parce que après man sama defe naa sama tweet bi xaw ma post fan laa ko def Twitter ak Instagram après mu jël ay proportions yu xaw a dépassé buggaatul ci communiquer. da ngay ragal critique tout le temps yow. di da nga ragal critique man dama lay laaj. bon man wax dëgg yàlla ragaluma critique après. am na yoo xamante ne je peux dire que peut-être jaru ko quoi comme jël def joxe ay ceeb ñëw di ko publier xam nga loolu moom pour man jaru ko quoi jaru ko l'essentiel moo nekkoon wane nañ que ni exemple la ñuy jéem a wane pour nit yi buñ si mënee suivre ñu suivre ku mënul nga xam ne mënoo suivre loolu kese la léegi nag quant à ragal nit yi di critiquer wala dara bu fekkoon loolu duñ ko mës a def parce que xam nañ ne am na ñoo xam ne loo mënti def dañuy critiquer loo mënti def dañuy critiquer parce que dem nañ palais kenn gisul fu ñu joxee dërëm mais lu ne dégg nañ ko si palais boobu noonu donc la moo tax ñuy ragal parce que buñ doon ragal duñ sax dem tu vois. yow Dip man seetlu naa gars yi demoon palais. waaw ku nekk dégg naa la mu wax ci lan la waxoon yow loo wax bi nga demee palais. bu la président ne kenn dégguma may wax lu ma waxoon. parce que day mel damay am lu may justifier. am na ñoo xamante ne genre ñu ngi kaas wala ñu ngi wax parce que dañ bëgg a xam lan la gars yi jëlee palais ba. am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu doon kaas léegi man Dip puisque da nga bëgg a xam la laa jëlee pale ba ngay kaas du ma la wax la laa fa jëlee du ma la wax la laa fa wax mais ñi fa demoon. léegi lan nga fa wax yow. non lan laa fa wax pour man loolu pale la quoi loolu su ma ko waxee fii nii genre sama bopp laay aj après genre xaw ma na laa ko mën a expliquer quoi mën naa ko wax mais du lu may wax pour su ma ko waxee rek damay aj sama bopp quoi. Dip waaw bon en résumé en résumé waaw. en résumé man Dip xaaruma état xaaruma autorité xaaruma gouvernement si dara te loolu ba ma demee biir palais bi wax naa ko waaw loolu laa la mën a résumé quoi. loolu nga wax président Macky Sall yow ne ko xaaruma état xaaruma dara. non dama ko ne si résumé rek si ñu bañ a sori. non wax ma. c'est que xam nga man am na yoo xam ne mooy li ma la wax sànq rek bëgguma nekk fii di mel ni kuy waaw xam nga. waaw wax ma rek man xam nga sama métier man li ma ko wax man. damay jéem a fexe ba nga xamante ni jeunesse bi si boppam ñuy bañ a xaar si gouvernement wala si dara parce que man dama ko ne xaaruñu dara si kenn. on attend rien de personne. te suñu métier mooy fexe ba jeunesse bi ak ñëpp ñu ñuy déglu ñu gëm seen bopp gëmloo nit yi seen bopp man loolu mooy sama métier nit peut-être am na ñu bëri son yi may def duñ si dégg loolu mais presque son yi may def yëpp loolu la. d'accord. bi nga génnee ñu ne waaye ñi demoon représenté ji hip hop bi palais bi amuñu benn légitimité dem représenté ji hip hop bi au palais ça t'a fait mal de savoir que toi tu n'es pas légitime pour nous représenter. si man je suis pas légitime. Est-ce qu'il y en a qui pensent que tu n'es pas légitime pour aller parler au nom du hip hop. mais ku nekk mën na penser lu ko neex yow yaa moom sa pensée kenn mënul dugg si sa pensée parce que tey même bu ñu la tëjoon prison kenn mënul tëj sa pensée am nga lu la neex nga xalaat ko. mais man wax dëgg yàlla dépassé naa fu may taxaw naa damay prouver que am naa légitimité dem palais man dem naa palais avant loolu man su ma neexee ne la damay frek palais te pourtant frekuma palais. man su ma neexee ma ne dama fay frek. sa son bi ma teg xam nga lan moo tax ma teg ko sànq kii nii tema nefi parce que dañ si wax ay comme da nga war a woor at ñu naa fi la boo ay xaw ma dugg naa palais xam naa doomu président moom li ma lay jóge wax nii léegi. dafa mel ni si contexte boobu la ñu nekkaat. période boobu noonu dugg naa palais
moo tax ma ne su ma neexee ma ne damay frek palais ka moom palais. ka moom président moo ko Sénégalais ñoo moom palais. waaw mu ngi noonu waruma fa frek damay Sénégal. waaye looy dox di frek palais te nga nekk Boy Grand Yoff. Boy Grand warul frek palais Macky Sall jóge ba Fatick. waaye bàyyil ba kii nii nekk Khalifa Sall nekk président ko door a dem. frek palais yow jóge ba Kaolack yow nga ñëw fii di. man da nga mës a dugg palais man benn yoon laa mës a dugg palais. benn yoon laa fa mës a dugg te damaa dugg ñu ne ma génnal ma génnaat. dugg nga palais. man dama dugg ñu ne ma génnal ma génn. waaw kon jeex na man dugg naa ba génnaat. allez-vous-en lañ ma wax. waaw ba tey garaawul mais dugg nga. alors Dip. waaw. man dama bëgg a xam yow. waaw. yow da ngay liggéey rappeur yi. non loolu de. rappeur dañoo neex rek. dañoo neex. yow Dip da ngay liggéey rappeur yi. waaw mais gars yi ñu ngi signalé 4000 ñu ngi 4000. waaw nañ dem ba 10 000. nañ dem ba 10 000. yow Dip baax na si sa direct bi de. Dip répondre li ma la laaj. mooy gars yi yow da ngay liggéey rappeur yi wala liggéeyoo rappeur yi. mani yow da ngay liggéey rappeur yi wala liggéeyu ma direct bi yow. xam laa la wax. wuy ma non damay liggéey rappeur yi. non da nga leen di liggéey. wax dëgg yàlla man mi c'est que wax dëgg yàlla am na yoo xam ne du ma si bëgg sori quoi. am na am du ma si bëgg sori mais du ma nit boobu noonu di dugg si affaire yu ñuul yooyu noonu et puis ay taxaw naan ay def man yenn saa su daf may neex de gis benn gars naan Dip daf maa liggéey xaw ma genre yooyu noonu parce que yow wane nga sa faiblesse en fait wane nga carrément yow yow tu es vaincu nga taxaw naan dañ maa man de man situation boobu su ma daloon du ma taxaw fii naan ay dañ maa liggéey parce que su ma demee ba def loolu mooy man gagné nañ moom la gars yi di wax nit su la dàqajee ba mënu la jot lu mu jot dala kay sànni. yow Dip mën naa la wax nga jug jugal. man ma jug jugal taxaw. waaw. lan nga takk sa ndig bi. sama ndig baa ngi nii. takkoo si dara. saa da nga bëgg ma wane sama ndig si direct bi encore. waaw damay xool lan nga takk. waaye takkuma dara bàyyi ma waaye. da nga bëgg ma wan la. waaw ma xool. moo ngi nii takkuma dara. Dip lan nga bëgg ma xool sa loxo bi. da nga bëgg ma simi sama yére. non loxo bi laay xool rek. sama loxo ba ngi nii. xam nga lii man la neex ma koy def parce que dama non mais attends mais man dama yow bërki démb dama gis benn live. je vais pas dire yow la doon wax directement mais ñu bëri si rappeurs yi léegi da nga leen di laaj seen tur sax ñu ne waaye dafa am ñuy liggéey man dama bëggoon xam ndax yow. yow rappeurs yi sax ñoom. da ngay jàpp rappeurs yi di leen liggéey wala lan. rappeur na nga mën a nekk rappeur naan dañ maa liggéey mel ni benn mbalaxmaan wala benn mbër wala benn taasukat affaire femme yooyu ay dañ maa liggéey. kon femme ay liggéeyante. non mais wax dëgg yàlla tamit rap du milieu boo xam ne war nañ si mën a dugal gaam yooyu quand même. parce que en général jigéen ñi ñooy dem di liggéey seen ay wujju wala seen ay jëkkër wala seen ay voilà genre mais liggéey quoi cours pour def lan pour ay rap pour gën la siiw wala pour gën la kii concert rap Sénégal bii nii la moo fi nekk fii. moi je comprends pas parce que man à chaque fois ces genre de choses là ça revient gars yi dañuy vin gars yi dañuy koltu gars yi dañuy takk ay téere Dip danay liggéey. gis nga gars yi di takk ay affaire yow gis nga ko. non man gis naa sa concert bi yow sa concert u Ciss bi passé yow defoon nga ay sëru rabal xaw ma affaire u njaago yooyu. xoola man gis nga sëru rabal yi nga gis noonu. sëru rabal yi nga gis yëpp concert la may fekk. lépp concert la may fekk. suñu culture la en tant que manjaak mais man Dip Doundou Guiss jamais ma naan damay dem pour def benn affaire wala pour ñu takkal ma benn affaire wala pour ñu lim mais njaago laa ñun njaago yi ñun ñooy ñaw sëru rabal yi. am na ñoo xam ne bu ñu wax sëru rabal sëru njaago la ñuy wax sama culture la du ma ko ragal loolu wax dëgg yàlla. yow Pape Sidi fekkee nga lépp yow ba ñuy def aaru mbedd fekkee nga ko maa ngi woon ci saay fay ba ma dem si saay fay dama doon liggéey booy ci saay fay. déedéet. waaw mu kon nañ ma may sama jaam waay ma liggéey. boobu siiwagoo mais man Dip dama seetlu benn affaire. mais foofu laa jaar ba siiw attention foofu laa jaar ba siiw nekkul dama tëb rek siiw de. yow kay sa siiw moom def ñoo fekk fii commencement ba fin dama jaar fu ma war a jaar étape par étape ba egg fu ma egg
tëwuma génne album tëwuma génne mixtape dama jaar fi amul benn rappeur boobu mën a wax ni fii Sénégal jaar na foo xam ne man jaaruma fa amul waaw kon amul lenn luñ may mën a sonal ak ay dafa liggéey kii wala dafa liggéey kële parce que amatuñ lu ñu wax te loolu victoire la si man bu demee ba gars yi amatuñ lu ñu wax ñu ne dañ laa da ngay liggéey gars yi kon kay maa xam naa damay dóor ay magie gars ay magie di leen magie mata ir air magie mata ir air te dara xewagul non vrai con mooy Dip magie mata ir air ngay doon gars yi yaagee ñu ne Dip def na ma lii wala Dip lii na ma lii Dip laa gént guddi Dip yow lan mooy sa humainement parlant tu es comment yow lan nga mel humainement parlant parce que man damay faral di dégg nit ñi ne Dip dafa rancunier Dip dafa bon dafa soxor du bàyyi am na ñu ne dama rancunier wu ma de c'est pas que dama rancunier au vrai sens du terme mais man maa nit koo xamante ne su ma jàppee du ma bàyyi su ma bàyyee du ma jàppaat c'est-à-dire su ma jàppee yow Pape Sidi man tey ma jàpp la xam nga la laa lay jàppee dama lay jàpp comme sama bopp jàpp bi ma lay jàppee comme sama bopp nag moo tax su ma bàyyee rek bàyyi naa parce que dama naan su fekkee man mi jël nit ki jàppee ko comme sama bopp bu fekkee ni genre par exemple ma jàppee la sama bopp di am yu ma seek ak yow boo nekkoon sama place yow nga xëy def ma benn affaire kon yow boo nekkoon sama place man mii di xëy di def ak yow yenn affaire yi est-ce que di nga def ak man yenn affaire yooyu donc su ma gisee yenn yi rek damay toogaat sama coin parce que peut-être erreur bi mooy damay jàppee nit yi sama bopp à chaque fois moo tax su ma bàyyee rek c'est fini. d'accord loolu moo tax gars yi naan da nga soxor. non wax naa ko si yenn son yi peut-être gars yi du ñu déglu mais ay soxor ay la ñuy soxoree fii amuñ ñun duñu dara man du ma dara amul lu may soxor amul lu may kii du ma dara li ma am pour def mooy def rap def ay musique après toog sama kër lijjanti sama bopp loolu laa am pour def mais amuma temps pour nekk fii naan damay soxore nit wala du génn si réseaux sociaux yi di am lu may kii si nit wax dëgg yàlla même su may def ay clash wala dara sax damay def clash par rapport ak rap mais c'est très rare may jéem a naan damay dugg si ay dossier wala parce que sama egguma si niveau boobu noonu quoi comme si naan damay détruire nit wala dara déedéet. d'accord léegi yow clash bi mu yegsee mu am ay vie de famille am ay jabar am ay yaay am ay affaire famille clash bi yooyu boo déggee clash yooyu ça te fait quoi. tolluwaay la xam nga tolluwaay la genre na laa ko mën a expliquer mooy li mu la wax sànq nit ki boo mënee bu demee ba mënoo ko jot loo jot da nga koy sànni parce que am na ay boy yu bëri nga xam ne ñu ngi clash fii ay rappeurs mais kenn déggul leen ñu wax si clash yooyu kenn déggul leen ñu tontu mais Dip bu la nee xii rek nga dem defar sa nga dem da ngay ñawlu sax da ngay ñawlu pour préparer événement boobu noonu bokkul quoi léegi après tu vas comprendre que yow fi ngay jëlee affaire bi nit ki moom jëlee na ko fu ko raw donc tolloo woo leen yéen dimension en fait parce que yow comme sànq li nga doon wax rek comme coupe bu nawetaane ak potu meew yooyu noonu yow boo ñëwee pour foo nit ki fekk moom coupe du monde la si moom tu vois après nag yow da ngay comprendre loolu xam ni voilà mooy li ma la doon njëkk wax sànq boo demee ba am jotoo nit ki loo jot da nga koy sànni c'est simple ñun ñëwuñu pour def rap te duñ ñu wax dara parce que gis nga yàlla ak yeneen yeeg yooyu yeneen yi amul lu ñu leen waxul te ñun gënuñu leen tu vois gënuñu leen te bu nekkee ñun si yeneen yooyu noonu lañ jokk maanaam ñun ñooñu dañ leen gëm lu tax ñoom lu ñu subir ñun luñ ko mën a nangu subir la lumière ne doit pas craindre l'obscurité parce que si lëndëm la leer di gën a feeñ tu vois man concept boobu laa am si àdduna. temps yi bàyyi nañ faramason nga temps yi moom kii lañ lay wax da ngay. sëriñ wax nañ fi lu ne nee nañ sax damay xeesal. yow non xeesaloo. yow moom da ngaa ñëw. wax nañ ko. nee nañ man mënuma rap man dañ may bindal après ñu ne man mënuma riime après ñu ne lan ñu ne. man da ngay fàtte sa texte. da ngay fàtte sa texte waaw loolu sax dëgg la man daan naa fàtte sama texte loolu dëgg la mais ay damay liggéey. loolu moo tax ñu doon wax dañ lay bindal. parce que yow da ngay ñëw ba concept. yow ça veut pas dire que da ngay fàtte texte bi rek nekkul yaa ko bind quand même attention loolu ça ne veut rien dire ah. mën naa la bindal texte nga fàtte texte boobu mais bu ma bindal la texte nga fàtte ko nag loolu mënul nekk duñ la bindal leçon bi dañ la koy bindal te dañ la koy dicté. waaw. lu tax nga koy réciter pour ñu xool ndax fàtte nga ko te ñu bëri duñ mokkal seen leçon.
man texte yi lu tax ma koy fàtte c'est parce que man du ma nit kuy bëgg di des si benn affaire damay bëgg di demaat bindaat leneen à chaque fois damay du ma bëgg di dellu ginnaaw man su ma paree benn projet rek damay jàpp ni pare naa ko mooy waral ngay gis ma génnee projet 2 mois 3 mois ma bëgg a génneewaat leneen ma bëgg avancer si leneen parce que à chaque fois damay ne man instant war na ma fekk feneen tu vois loolu nag mooy waral du ma am yenn ambition yooyu noonu di demaat di jàngaat samay texte wala di demaat di répéter mais comme que def naa say erreur loolu après léegi dañ na quoi. laal nga 5000 ci góor non damay laal loolu lii nii yow xam nga dig la. laal nga 5000 xam nga ne dig la yow xam nga loolu. d'accord bi ñu mujjee wax da nga ma ne sa plan de carrière da nga ko tracé du début à la fin. xam nga à la fin rek saa yi à la fin moom. non dama déglu ma y a une suite à ma phrase. ah ok da nga ma wax ne ma TLK. waaw LNN. ak bis ni ki tey xamoon nga ko mais li ci topp xamoo ko instant yaa ngi ci job wala jobos. li si topp. waaw maa ngi siy job bu baax. kon yaa ngi préparé album. maa ngi préparé ay projet yu bëri yu bokkul ak samay projet man kese sax am na yenn projet yoo xam ne du man kese am na projet yu bëri yoo xam ne man kese la maa ngi siy liggéey te yaakamtiwu ma dara. kon sa collaboration ak Lefa bi. dafa am lu mu jur. sama collaboration ak Lefa ndax am na lu mu jur ñàkkul am na lu mu jur mais avant ñuy xool ndax am na lu muy jur ou pas ñun ñu ngi woon tamit ci ñu ngi woon di xool leneen à l'avance au fait parce que yoon la quoi lépp yoon la c'est pas que da ngay def benn affaire mu jural la dara rek nga soog a jug pour xool nan ngay def mais da ngay xool par exemple soo si jugee lan lay nekk avant sax yow ngay entamer loolu noonu te loolu lañ nekk di def. D'accord. Mais en général, les rappeurs d'Afrique qui font tourner dans le continent, tu fais partie des jeunes artistes sénégalais ou africains qui est très remarqué par les structures de musique internationale. Je parle des majors. Est-ce que nous les approchons? yàgg na. Majors yi ay Sony ay non Sony non Sony non Sony approché guñ ma. yan label ñoo lay approché? non bëri na. mais est-ce que jar na ma koy wax fii bëri na de. mais man bëgg naa xam ay quelques labels yoo xam ne ay label de référence la ñu ngi lay jéem a approché pour produire la wala pour tourner loolu. su ma nekkee di wax label yi fii nii itam gars yi foo ne damay kaañoo wala damay kii. label yi yàgg nañ ma kii leen rek laa mën a wax leen pour booy bu ñu si mënee jàng. mooy label yi avant ngay signer jéemal aj sa bopp ba pare parce que soo ajee sa bopp si ngay gën a cher tu vois. soo ajee sa bopp si ngay gën a xam lan ngay jar te si ngay gën a ñeme pour signer te booy signer xoolal bu baax looy signer su ma amee lu may conseiller booy loolu laa lay conseiller te boo gisee ba léegi signer gu ma si yenn label yi loolu moo tax parce que xam naa fan laa jëm quoi. d'accord. kon yow ba tey bëggoo bàyyi sa Reptile Musique yi nga xam ne Grand Yoff ngeen yem. non Reptile Musique même su ma signé woon même Jay-Z bu ma signé woon Reptile Musique day mel ni Reptile Musique la signé parce que Reptile Musique lii la sama deret la. ñoom ñoo ma def li ma nekk tey mënuma leen woon ginnaaw ak nu mu munti demee boo xoolee album bi son yi ñu si job ñu joobee Reptile bëriwul mais son yëpp Reptile lañ ko signé parce que Reptile moo waral lii. Reptile moo waral lii am na loo xamante ne nit rek ngay mën a nekk boo nekkatul nit rek nekk leneen ki la jàppale ki la indi ki la defaral kooku mënoo ko woon ginnaaw ak nu mu fu munti demee donc Reptile mënuma woon ginnaaw Reptile ak man mën naa xëy am sama labelu bopp maa ngi lijjanti sama affaire bopp. mais Reptile laay musa nekk tu vois Reptile moom. drapeau Reptile bi moom du deñ quoi du deñ. ak nu mu fa mën a demee parce que man Reptile dama fa mujjee bokk. genre mënoo ma génnee Reptile tu vois. dégguma ne da ngay waaj a signé Kézit. ma signé fa yow Kézit lan nga seq ak ñoom ban ay rappeurs di quitté Kézit ñu naan yow yaa tax rappeurs yooyu quitté Kézit. yow déggoon naa la ci affaire Vibe Radio ñu naan ay rappeurs yow yaa tax kenn dootu leen teg Vibe Radio yow Dip sikk nga de. man mii. barki yàlla. non déedéet non man amul seeku mag lu jar waa Vibe Radio ne duñu teg yenn rap non seeku mag ñoom loolu liggéeyu mag ñoom loolu Kézit approché nañ ma mujjewuñu liggéey parce que xool nañ ni dem nañ ba xool ni que ñun tam mën nañ def waa Kézit lu ñu mën a def tu vois tant que gisuñu ne yow la nga mën boo ñu mënul defalal loo xam ne ñun mënuñu ko defal suñu bopp mënuñu signer même ay label yu gën a mag mën nañ la signer te duñ la accompagner tu vois. donc man sànq leeru ma ni yow da nga may accompagner ci lu ma soxla man lan laay dox di signer du ma ko def. d'accord
mais parce que yow il faut est-ce que faire boo très xuloog attention. rappeur da ngay dugg si diggante bi naan leen non su ngeen bàyyiwul train rappeur du ma signé si ñoom. du ma su signé ngeen ba bàyyiwul gars benn yi bàyyi rappeur du ma nga signé génne. su ngeen bàyyiwul Par benn exemple rappeur ma du ma ñëw signé. je t'explique exemple ma ñëw ma ne la man Pape Sidi record laa yor dama la bëgg a signé waaw mais nga ne ma Pape Sidi man dama xuloo ak Demba Ndiaye te boo waaw bàyyiwul Demba Ndiaye du ma signé ak yow ma bàyyi Demba Ndiaye ñëw signé kon. non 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 c'est pas soo bàyyiwul Demba Ndiaye du ma signé de est-ce que xam nga lan la. ma wax la ko nga comprendre ko tey. lan la par exemple dafa mel ni nga jël comme ni ngay waxee Demba Ndiaye xaw ma lan ak lan. man ak Demba Ndiaye sekkuñu yenn affaire yi. donc man ak Demba Ndiaye bu ñu signé wee si yow rek kon yow ndaanaan nga. ndaanaan boobu nag du n'importe qui lañ koy may. mais c'est pas que man maay naan non bul signé kii bul signé kële man awma jikko yooyu noonu je suis pas comme ça. Dip ñi nga clashantel kan la ci classe am gën a neex man xam naa ni am na ci ay classe yoo xam non ne am na benn classe bu ñu ne neex na mais déglu moo ko nag. ah am na bu ñu ne neex na mais déglu moo ko. ban classe la. non du ma ko wax. classe bu ñu la wax neex na mais dégluwoo ko mais xam nga kan la waaw xam naa kan la mais bon su ma ko waxee su tëddee tey du nelaw day kontaan. waaw mais may ko mu kontaan rek loolu baax na. déedéet dama ko fay. gars yi loolee may dañ koy jël. waaw may leen rek. jàpp si rek wax ma kan la classe am gën a neex. dañuy jël classe bu gën a neex du ma dégg genre gars déglu ma ko gars yi ñoo ma ne classe bi moo daak si classe yi ma ne ah ok mais ba léegi déglu ma ko. ok te mun naa la waatal si yàlla mi ma tiim ak lépp lu may wut si àdduna am na classe yu ma dégluwul. sérieux ak lu may ut si àdduna AIBD moom déglu nga ko. xaar rek ma expliqué la lu may ut si AIBD déglu nga ko ba posté ko. waaw wax si mais voilà ak li may ut sama àdduna billaahi yow sax su ma la waxoon classe yi ma déglul dina la jaaxal. non man dama naa la da ngay sóob rek déglu nga lépp. billaay wallaay taalaay billaay parce que AIBD ay reetaan nga ko def ba posté ko. AIBD sa copain ngaa ko. AIBD déglu naa ko. non ngaa ko moom sa copain la ngaa ko moom ñëpp waroon classe yéen ñaar dama lay wax rek nga comprendre yow mii laa la wax am na soo xam ne peut-être da ngay dégg gars yi naan ah gaan bi wax na lii mais déglu ma ko. d'accord. Dip ñi nga clashantel su ma la waxoon nga wax ci ñoom ku nekk benn mot looy wax ci ñoom. non wax dëgg yàlla ñooñu aw ma moo bu may wax si ñoom. mais bu ma la waxoon nga génneel ma su ma la waxoon nga génneel ma 10 meilleurs rappeurs Sénégal nga xalaat ci maintenant à la fin nga wax ma ko. te doo ci boole. mën naa la limal léegi de. mais xaw ma doo ci boole waa Rip. du ma ne ñoom ñooy 10 meilleurs rappeurs de. mais peut-être non 10 yu la neex yow reconnaître seen talent en fait. waaw mën naa wax 10 yoo xamante ne sama xalaat sans wax Reptile. waaw. sans wax Reptile sans wax sama bopp. mais gardel ma loolu loolu mooy suspense émission bi. TLK. bi mu génnee ba léegi. maa ngi dégg ay 2 milliards. LNN ma naan TLK autant pour moi LNN. loo ñeme ñàkk maa ngi dégg ay Dip jaay na 1000 def na 2000 streaming bu nekk 5000 la mais Dip kon yow fu mu nekk nii war ngaa téye milliards Fall. streaming bu nekk 5000 la non gars yi dañuy juum quoi. lan la. dañuy jaawale stream di jaawale vente di jaawale écoute gars yi li ñuy jaawale dafa bëri. lan la loolu. te li leen di induire en erreur en général kii la yenn gars yi nga xam dañuy wax si loolu te maîtriser wuñu ko. def naa plus de 3 millions de stream si plateforme yi am na benn plateforme plateforme kese def naa si 3 millions de stream tamit muy 6 millions boo ko boolee plateforme boobu mu ngi tudd Audiomack def nañ si. Audiomack kese kii bi def na si son bi def na si 3 millions de stream. ni ñu koy waxatee xaw ma 3 lan laa bëgg a waxaat sax stream yi du kii bi par exemple vente bi day xaw a mel ni équivalent wu kii album bi nga jaay quoi tu vois. mais streaming yi si écoute yi lañ koy xool quoi am na ñu naan benn stream mooy 1500 écoute xaw ma lan su ma juumul wax dëgg yàlla. Idi dafa mel ni yaa ngi si direct bi su ma mënee mais loolu c'est de l'argent qui rentre.
mais loolu c'est de l'argent qui rentre. waaw. mais kon Dip LNN. Audiomack 4 millions la 4 millions Audiomack def nañ fa 4 millions de stream autant pour moi donc ça veut dire que def nañ ay 7 millions de stream. donc vous avez fait 7 millions de stream. waaw di yoo xam ne ci moment biñ ko xamee la quoi instant mu ngi continuer. d'accord léegi album LNN. waaw donc c'est 7 millions de streaming. mais combien de ventes te li ma mën a rajouter mooy ay info la yoo xam ne yow sa bopp mën nga ko dem vérifier wala mën nga dem xool nit mu vérifier la ko voilà. non on va vérifier gars yi dañuy dem voir. yeah. donc ma ne xaalis bi quoi. waaw. ñaata nga ci mën a capitaliser ne lii nga ci am ci album bi parce que yow boo amee ndam Hip Hop Galsen moo am ndam on aura dit le Hip Hop Galsen a vendu par exemple un album benn 100 millions wala benn 150 millions te loolu réussite Hip Hop la. non franchement mënuma toog fii nii tam di naan ay lii laa kii si xaalis nag wax dëgg yàlla sa waay man loolu après damay teg sama bopp problème rek wax dëgg yàlla. Dip ñaata nga ci génnee si xaalis. non saa yii lu tax gars yi ñëw sama gaale fii wala di ma kii ça va maa ngi sant yàlla aw ma fi nekkul lu extraordinaire mais maa ngi sant yàlla. booy waxuma lépp de booy njaago bi waxuma la téere waaye yow ay sangat lañ lay def yow. barki Rasulullah est-ce que ma dugal si ay géej kon ay géeju saafara yi mais beñew. mais booy 7 millions de streaming buñ la fayee benn bu nekk 100 francs rek loolu xaalis la de. non mais benn bu nekk du 100 francs nag quand même. benn bu nekk ñaata la. ça dépend si plateforme yi ak si dëkk bi ngay nekk tamit mënuma la ko wax léegi nii quoi mënuma la ko définiral nii loolu day laaj ñu dugg ci biir xool et cetera am na ñoo xam ne xam nañ ko mën nañ ko génnee fii. d'accord mais booy 7 millions loo ko multiplier day bëri même boo jëloon 1 franc multiplier ko par 7 millions day nekk 7 millions. sant yàlla rek ak xam tamit peut-être sant yàlla am naa ñoo xamante ni ñu ngi may jàppale si côté boobu xam nañ fan la ñuy dugal samay affaire xam nañ nan la ñuy toppatewee samay mbir te maa leen di remercier bu baax a baax que ma tudd leen wala ma bañ leen tudd waaw. mais man par exemple bi album bi génnee le lendemain dama gis gars yi dugal lépp YouTube. tiitoon nga bi nga gisee loolu. déedéet loolu si man lay ñëwaat. ah kon YouTube aussi dañ lay fay. non da am na lépp yoon la rek da am noo koy gérer rek mais benn affaire par exemple gars yi jékki-jékki jël album bi dugal ko YouTube bettu ma te benn côté neex na ma tamit parce que album bi moo amoon attente boobu noonu donc c'était un peu inévitable léegi nag man defuma album pour rek gagner si xaalis kese dama def album pour ñëpp déglu ko yow boo ko dugalee YouTube koo xam ne xamuloon Dip dem déglu ko kooku su ma amee concert Dip neex ko dina ñëw. après sant yàlla parce que boobaa vu bu mu seetaan YouTube xëy na du fay dara bu ñëwee concert dina fay 3000 wala 5000. dégg naa am na ku ne streaming bi 205 francs benn streaming. non gars yi dinañ wax lu ne mais du loolu. loolu la da nga may nëbb da nga may bañ a jox àllarba rek. ah sant yàlla sant yàlla. 205 francs boo ko calculé 7 millions. ñun amuñu dara ñun amuñu dara. tekk nañ non tekk nañ. xamuñu lan lañ am xamuñu lan lañ am. jéem a wax booy dégg wala jéem a fekk nit mu nekk si problème nga mu déglu sa son am lu mu ko def wala jéem a fekk benn waay boo xam ne dafa découragé woon nga may ko benn booster ko tuuti loolu lañ am wala gis benn Dip boo xamante ni benn boy la bu doon traîner ci saay fa yeeg yooyu noonu xëy am benn immeuble wala dara loolu moo loolu lañ am mais du xaalis du dara amuñu dara. Dip. dialogue islamo-chrétien lu yàgg am Sénégal la. Sénégal dafa am 5 cas de décès ci coronavirus bi 5 cas de décès chrétien Sénégal yëpp tey seen ngalax instant yi am nañ plus de 35 décès bu leen xaar ñu tibbal leen ginaar bu leen xaar ñu tibbal leen dara lan ngay wax ci coronavirus bi ak dialogue islamo-chrétien. bon coronavirus bi lu ma siy wax. ak dialogue islamo-chrétien bi nga xam ne xaw na ko indil ay ñagas parce que ren indil ma la problème indil ma sama. non sama ngalax ñagas indil benn problème ñagas gars yi ñoo bëgg ngalax rek. corona bi amul lu ma si wax lu nit yi xamul wax dëgg yàlla lu am la
na gars yi moytu. non mais waxuma corona bi de mais ci dialogue islamo-chrétien bi mu xaw a dama foogoon da nga ne pour mu wax si corona après mu wax si loolu. dialogue non islamo-chrétien bu Sénégal wax dëgg yàlla dañuy sant yàlla pour jàmm bi nga xam ne def na ko fii parce que ñëpp xam nañu Sénégal mooy dëkk boo xamante ni man par exemple mun naa wax ni ay musulman rek laay àndal. mais du ma ko sax xam du ma ko sax bàyyi xel. ñoom tamit dañuy ànd ak man duñu sax bàyyi xel ni kii chrétien la donc. wax dëgg yàlla loolu moom sant yàlla quoi et puis loolu nekk na si richesse yu Sénégal am peut-être Sénégal pays pauvre la mais am nañu richesse yoo xamante ni dëkk yu riche yu bëri amuñu ko loolu ci Sénégal la bokk quoi wax dëgg yàlla dialogue boobu noonu moom di wax si mu bañ si wax yàlla def na si lu mu si def ba pare te day law quoi. Pentecôte, Ascension, bonne fête à toute la communauté chrétienne du Sénégal. Dip Doundou Guiss, nous allons bientôt terminer l'émission. Il nous reste 10 minutes presque. bëgg naa xam lan mooy sa ay projet looy waajal. lan ngay préparé parce que nekk nañ ci jamono mais le 2 juin xëy na gars yi dinañu alléger yenn situation est-ce que yaa ngi préparé ay affaire pour cette année-ci parce que xaar bi yàgg na. bon waaw maa ngi studio Dizzy mu ngi waaj a génne projet am le 29 ah non 18 Dizzy bi le 29 la. le 29 bii nii maa ngi ci biir projet boobu noonu man sama bopp maa ngi préparé Dip 15/4 maa ngi préparé leneen lu dul Dip 15/4 maa ngi peut-être am na yeneen affaire yoo xam ne ñu ngi ci suuf yoo xam ne tamit peut-être dinañ si communiquer après avant loolu à part loolu ñu ngi job quoi ñu ngi jéem a job waaw sans yàkkamti sans dara waaw loolu mooy projet yi quoi. kon ay son rek ngay préparé gars yi amul événement amul dara affaire yooyu. événement moom instant bi moom ñëpp xam nañ nu mu demee voilà ñëpp xam nañ nu mu demee à part son yi je pense que waaw ak feebar bii nii moom xaw ma lan nga mën a def leneen lu dul son sinon am na ay clip yoo xam ne pare na génnagul. d'accord dama gis sama moromu rappeur yu bëri dañuy live Instagram pour tenir am na leen seen public mais yow gisuma la nga live am nga 1 million d'abonnés sur Instagram. waaw man en fait. peut-être ku nekk ak ni ngay dawalee sa carrière ni ngay dawalee sa communication ak ni ngay dundee ak say fans ak ni nga mel tamit parce que tamit am na artistes yoo xam ne mel nañ ni mais duñ ko wane man nag ni ma mel laay dundee quoi parce que bëgguma à chaque fois di dem di wax wala di feeñ di kii ñun ñëpp bëgg nañ jege fans yeeg tout mais am na loo xamante ne tamit ku nekk ak ni nga koy defee quoi ku nekk ak ni nga koy defee am na ñoo xam ne mën nañ di def ay direct chaque jour mën nañ def par semaine peut-être benn Dip moom sentirul obligation def ay direct même bu fekkee bëgg na jege ay fansam soriwu ma leen mais xëy na man noonu laa bëgg liggéeyee quoi te loolu laa gën a fil bëgguma bavard trop surtout si réseau yi. Dip Doundou Guiss bul wax sa bopp bul wax ku nekk Reptile Music. ok donne-moi les top 10 des bons rappeurs sénégalais pas les meilleurs mais des bons rappeurs que tu juges que c'est de très bons rappeurs au Sénégal 10. waaw yoo xam ne du man du Reptile. waaw. Is c'est pas que Is daf ma tudd ah keroog du loolu moo tax de. Is tudd na la. waaw mais c'est pas à cause de loolu parce que Is maanaam. da ngeen di ndawtalante ay ndawtalkat ngeen. non du question de ndawtal. ndawtal la. Is bokkul si sama album donc amul lu ma koy ndawtal xam nga man ak moom yàgg nañ fanaan studio yàgg nañ freestyle yàgg nañ def lu nekk donc xam naa talent am quoi. mais il est bon il est exceptionnel. Sénégalais yow sax xam nga ni il est très bon après. à part Is kii nu ñu koy waxatee amul kenn si ñoom ki mun leen si man li ne si ñoom newul si man li ne si ñoom newul. Omzo. OM Zigzag O. da ngay bañ a wax Omzo gars yi foog ne Omzo daal ngay wax. non Omzo mais Omzo bi may wax yow xam nga ban Omzo laay wax. mu jaay diinal Rahman. waaw après kii Ñagas. sama rappeur la bàyyil génnal sama rappeur. man damaa xam sa rappeur yi après su ma jugee si Ñagas Keyti. Ñagas Keyti mais nouvelle génération bi. bon Pape Sidi yow tamit yow est-ce que du ma la jox nga joxe sa 10 rek. non pas 10 pareeguma sax man pareeguma sax. c'est que yaa ngi 4 quoi. mais trop waaw mais mën naa xaaral ma ñëw rek. waaw d'accord ñaat laa joxe gum Is. non 4 nga joxe gum Is Omzo Ñagas Omzo Mujaay Dinal Rahman Omzo Zigzag O ah. ak Keyti. waaw ak Ñagas ak Nongodi. Nongodi. ak Gofu Yatfu. Gofu. waaw affaire defe naa ngay def nii waay.
non lu tax dama def affaire dafa yàq. non mais waxal ñu bees ñi ñoon loolu la ñuy xaar ñun. waa léegi yow la nga ma laaj yow loo ma laaj la nga ma laaj léegi. nga joxe sa top 10. sama top 10 jeexagul. jeexagul 1 2 3 4 5 6 rappeurs nga joxe bi. waaw waaw Canabasse. Dip jumoon ak Canabasse ak Gaston. li ma dese bëreetul de. Gaston 1 2 3 4 5 6 7 8 dese na la 2. dese na la 2 bu laaj keneen mu lay wax. non wala ñu ba keneen su ma xalaatee bu baax daal. Omzo keroog bi ñu ko invité dañ ko laaj top 5 meilleurs rappeurs mu boole la si. kooka la. Omzo daal. waaw yow yaa ngi may ne affaire du ndawtal après nga ne ma kii dafa ma ne xam ñu boole ma si. waaw mais yow yaa ndawtal is tey looy bañ a ndawtalee Omzo. ndawtaluma is man is xam naa is bu baax. waaw d'accord. après fan laa yemoon noonu. Gaston waaw après kii est-ce que mën naa wax Rapadio wala ma wax kenn si Rapadio. non wax nga Keyti ba pare. wax naa Keyti ba pare. waaw. boy waxal leneen li may bañ voilà Keyti ba pare. après yow waa fay ma mani. c'est man li may wax ni xam la ay nit yoo xam ne dañu ma marqué. waxuma par exemple par rapport ak rap bi wala fu mu toll wala genre demee noonu de mais ay nit yu ma marqué la si hip hop. après kii Maxi Crazy. Gennaaw àdduna demee na nii nañu leen jóg fay. benn moom ma dese baa bi joxe Iba rek. Iba. waaw. Iba bu Rapadio. waaw. Dip daal waxoon dara. yow li ngay wax ay sa copain yi ay Akhlou Brick ay Elzo Jamdong ay parce que yéen defu ngeen son yu bëri ne da ngeen am problème. Au Sénégal gars yi fu ne la ñuy gis problème fu ne la gars yi di gis problème. mais yow rapport mais y a pas de rapport par rapport ak li nga ma laaj amul rapport. mais yow ñooñu da nga am ak ñoom problème. non am ak ñoom problème. waa Gang Fay ma mani. non am ak ñoom problème. yéen a ngi déggante. waaw déggante nañ yàggul noonu si période kii bi période concert yi noonu. kan nga dégganteel Akhlou Brick wala Elzo. aara laa déggante. Elzo gën nañ déggante nag. loolu c'est sûr. wóor na ndax gëj nañ déggante. non ma ne ndax wóor na quoi gëj a déggante bi nii est-ce que